laayante yi ajruhu kaylun wa misaan nee na julli naa ci rasulullah yi tagg naa ko tagg yoo xam ne mënees koo peese mënees koo wàññi. waa léegi ginnaaw may yi la murid yi ginnaaw may yi la nit ñi gis di am yoo xam ne dañ koy sikki sàkk ci sëriñ bi waa léegi li ko rasulullah yi sàkkulaat te bokkut ak lii nag waaye loolu doolu ko lijjanti talabta rasulallahi lii fawqa matlabi may yi ngeen di yëngu yëpp ñu nit ak jinne ak malaaka xanaa xamal rasulullah dem na ci yàlla fàggul ma leneen lu gën a kawe lii ngeen di gis lii ngeen di yëngu nit ak jinne ak malaaka talabta rasulallahi lii fawqa matlabi lii ma am lépp rasulullah fàggul na ma lu gën a kawe loolu ku dund man ñun àjjana la ñu dund ay ahmadu yeneen ay bambesti la kenn mënu ci tey jële boo mënee wax nag ba jëlañu ci xole nit ñi ñu gëm seen Tuubaa ñun ñuy taral seen Tuubaa tax ñu ñuy taral wa humuri ila jinaani yi du ñun feet la ñuy dund wajal ayaati yi bu sara lil muntaqa fii alihi wa sabi sawi tuqaa wax na julli naa ci Seydina Muhammad julli yoo xam ne bu ko doon tegalee benn ñaar ñett ñeent ba mu fees juróom-ñaar asamaan ak suuf julli yi du tax mu jeex day fees dell ba boloke seen Tuubaa ko wax ci Nuuru Daarayni salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaadali namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u al kursiya yaatal farsi wa yudxilu al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi dégg nga julli naa ci Seydina Muhammad loo xam ne fees na asamaan ak suuf te rasulullahi nee na yonente bi yàlla dogal na sama xasaay bi moo koy déggal mooy nox xol te nee na fii laa nekk nit ku ma dina su mun a war man ma ne rasulullahi day màgg moo man damaa jum sax te rasulullahi day màgg rasulullahi du fi jóg rasulullahi dëkk daan ñun ñun Seydina Muhammad ngan bu neexee borom dina ñubbi tarfawu malaak ilaa Tuubaa wa fii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ku ko bañ deel rasulullahi ginnaaw day màggal si nga tàkk ñi di la tàgg rasulullahi fii la dëkk moo ngi Tuubaa laa wax du fi jóg seen Tuubaa lépp moom la ko jox nee na ku dul am dafa xam ne rasulullahi yee sama wasila te rasulullahi daa bëgg seen Tuubaa nii ni ko kennale bëgg ko loolu la ko yonente bi bëgg baana li kulli man lahu maqulu baana li kulli man lahu maqulu waaye anna wasilatuhu wa rasulu baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixal ba kaw nii li xaalixil baraaya aaya seen Tuubaa am mbiram dee su ci dugg bu doon sax noo mënee sa ci dugg sax bu doon ki ngay attaque wala ki ngay waxal lam nekk du dëgg ci moom waaye ab kakkoo ji yee Sëriñ Tuubaa man moom laa kakkoo ji yee li may wax duma ci damay dee wet buñ ma tëroon ne ma da ngay bàyyi lii wala ñu rend la dañ may rend du ma bàyyi wax te man boo defoon ay pexe sax ba mu bàyyi xanaa dag may tere génn waaye man koo xam ne bu génne dañ koy siyaar damay teg baara ñuy siyaare ngir Sëriñ Tuubaa te du ma dara daal bii Sëriñ Tuubaa lañ gëm man Sëriñ Tuubaa nee na laay déglu du ma ko ñàkk am xam-xam te ba léegi maa ngi jàng xam-xam di gëstu mbiram Sëriñ Tuubaa maa ngi gëstu mbiram Sëriñ Tuubaa sëriñ bi la kenn xamul lu mu doon dane li ma yor kenn xamu ko lii xaada maa baane wa maa lay saña bii nan tey am na loo xam ne da ngeen koy xam wasala lil xaq min al xaqi mubin lii xaada maa baane wa maa lay saña bii len doo leen ko labiré waaye len nag doo leen ko xam dëgg la de am na loo xam ne dana leen ko misaal am na loo xam ne làmmiñ du ko laal li ma yor tamit nee na bi ma ko yàlla jox kenn fekku ci lu nëbbu la ma ko joxe madd tëli madada man laa yax fa xale yi sëyun ju tëli ba la ax fa koo xam ne jinne yi gaa yu baax yëpp jëblu nañ ci moom biya taxallaqa lasina aslamu min jinni asri yi duuna man la muslimu mboolem koy jinne ak jullit jëblu na ci may Sëriñ Tuubaa na nii nungu may Sëriñ Tuubaa yi na nii nungu nattu tolluwaay yi man fii mooy sama tolluwaay te kenn mënu ma cee jële déedéet kenn mënu xanaa ma dee xanaa ñu jële ma fi te Sëriñ Tuubaa lay soog rek ma dee waaye du ma ko regal du ma koo xam ne da lay xupp ni ci internet ak télé man lu génn sax du ma toog du ma ko yëg sax nit ñee tontu ba affaire egsi ci man ma naan leen calme ne man ci Sëriñ Tuubaa laa nekk damaa chronique ci sëriñ bi toppatuma ko toppewuma ko ay succès toppewuma ko ay télé toppewuma ko média ngir nit ñi xam sama dund ak bopp la sama ruu la sama pas-pasu bopp la waaye koo xam ne lu dul dëgg lii rafet jëm ci Sëriñ Tuubaa bu ko nit di wax xista bi bu wéru da koy daaneel di ko jooy la man lu wér na rafet rek jëm ci sëñ bi
donte wérul sax nañ koy wax sax du noonu waaye dama ciy jooy damaa neex man Sëñ Tuubaa lay dund ilal xaddiimi man ci xaadim rek minal xaddiimi ilal xaddiimi minal xaddiimi ilal xaddiimi rek man Sëñ Tuubaa lay dund moom jësin bi ku lay jox nga lekk ak naan loo am moom kooku da nga ko yeb da nga ko yeb wala ngay polémique ay waxam man lu ma jaral loolu xanaa loolu sax da ngay lii moo tax ngay nit dara bi koo gis muy wax lu du dëgg wax lu du dëgg tubaab bi wax na ko ci njariñ ñaara koy waral muy bëgg xaalis ak bëgg daraja waa mbokk mi xanaa yéen ñii yi mu ci internet ku dem murit yor téléphone bu baax wala nga yor télé xanaa war ngaa xam ne sëñ bi bu dee daraja yi àddina am na dimbali na ma ci nag wax ku soxal xam na ne dimbali na ma ci daraja àddina ndax def na muy bàyyi ko loxo mus tamit maa ngi koy def waaye kon lu may jaral di fen ci sëriñ bi di wax lu du dëgg am gisuma ko damay wax ngir sama bànneexu àddina bànneexu ku tedd ki ak murit yi suñ àjjana ji nga xam ne xamuñu lan la xamuñu nu mu demee lii xamuñu nu mu demee Sëñ Tuubaa la nga xamuñu nu mu demee moo waral danañ ci wax ba xotti tey jii ma wax ba ne tawet ngir yaa ma def antal pare yaa fa bi xam-xam yi ni yuréet ci sama xol ci xarnu bi mbiram Sëñ Tuubaa sax Sëñ Tuubaa daa bëgg yàlla ba xeeti bisam yi yàlla du li jënd bisi Sëñ Musaa Ka wax déedéet màggal gi Sëñ Musaa Ka dane guddi keroog la yàlla yebal malaaka mun naan waani wala ful màggal gi dama yëg ko malaaka ma waale lay tudd nee na ngir muy si màggal ngir ñi fii def aw yiw ak ña fay def safaan ca ban ba nee na ba bët setee waali dem bay bëgg a xibaar Sëñ Musaa Ka ko wax de ku ko weddi nag demal ci olofal yi nga teg ko teg ba bët setee nan silence rek te ak ñoy yi maa ngi ci ku tedd ki damaa plafonné ba bët setee nee na guddi keroog la yàlla yebal malaaka mun naan waali nee na bi bët setee waali dem di xibaar màggal gi ni mu demee ak ñi ci def dara waxuñ kenn na ci mooy yàlla di màggal gi waaye mbirum Sëñ Tuubaa yàlla ci boppam da koo faral nee na ñuy wisit màggal gi ngir ñi fi def safaan ak ñi fi def lu baax nee na wàlli dem bay bëgg xawaar mu ne ko jéggal naa seeni bàkkaar wàlli dellu baamu ne ko diw ak diw def na nangam ak nangam mu ne ko ñoo xam ab yoola ma nga ak diw sàngam Sëñ Musaa Ka ko wax ñaan na yàlla ci darajay Mustafa daraam duñ ko wisit ku ko bañ deel Sëñ Tuubaa dem na ba xam ne mu jëm jamono ñiy ñëw léeg-léeg danaan def ak dëng ndax nit la fii moom lu yàlla bëggul Sëñ Tuubaa rek ci mucc keneen mucc ci ku dul Sëñ Tuubaa mas ngaa def lam an fu maalam yu fi di dare li tax bukku maag loolu xam nga lu tax Sëñ Tuubaa mbirum mata tey bokku moom Adama Ka wax ñun mbindeef yëpp bokkul Sëñ Tuubaa Adama Ka wax moo ne Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko nekkoon naa luy jiitu Adama man Ahmadu damay des ba faw du ma doomi Adama parce que barra anil xudduusu min kulli danas daa set ku dul moom rek yaa ngi ci ban bi Sëñ Tuubaa nag bokku ci ban bi billahi lasi laa ilaha illa huwa wa adam baynal maayi wa tiineen jëli nee na seytaan ak adduna li tax man wa adam baynal maayi wa tiineen bi muy nekk ci diggante ban bi ak ndox mi Sëñ Tuubaa nee na ma fekk naa ko bi ñuy tël seen Adama Ka Sëñ Tuubaa nee na booba insisté naa jaamu am na fu mu waxee ne jaamu naa yàlla ajaabani rahmaanu xablal xalq sabina alfa sanatin bil haqq yàlla wuyu na ma 70 000 ans doog a tër mindeef kon ñun nan xam ne waxuñu waxi polémique xam nga yi daa am solo man boo amee ay matuwaay ba mën a wax sàkkaam ak man sama wax comme waxu président bu ma waxee dañ may déglu boo waxee ñu déglu man bu ma waxee dañ may déglu man te Sëñ Tuubaa laa gëm man murit laa bay dee billahi lasi laa ilaha illa huwa Sëñ Tuubaa ma gënal ñëpp du ma wax dara regg naa Sëñ Tuubaa reggal na ma bu yàgg dootuma waxati ngir ay téléphone ak ay sinabak ay télé ay siiw ngaak yaa toj fii weesu naa yooyu man seexlu naa yooyu Sëñ Tuubaa rek laay liggéeyal dadi lii day sama liggéey bu leneen lekkee sa liggéey rek nga xam ne da ngay def nii liggéey garaaw daa ñaan yàlla ci darajay mu soane ko ay waay yàlla dama laa ñaan ñii aju ci man yow yàlla damaa bëgg rëcc ñi niy def nga jéggal leen ko am na fu mu naan ko yow rek ngaa tedd dangaa baax yaay buurub buur yi waaye damaa bëgg li ñuy def rëcc wala tuwaaqisu bi maa xadd ajramu fi sirri wal jëri fa antal akramu ñu def ci suuf la am fu mu naan ko asalukal jannata bil muxtaari da koo ñaan ci darajay Mustafa li may yelu su biir